ربي يا أحمد على محمد حلي خير صلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل وادي وتنالي. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin. tey mooy sunu juróom benneelu bind ci sunu téere masalikul jinaan bu Cheikh Ahmadu Bamba radiallahu anhu wa nafa al ibada bihi. noo ngi tàmbalee ci muxaddima bi mooy li sëriñ bi jiital ci téere bi di ci leeral xam-xam ak lu ca aju. mu ne muxaddimatun lii aji jiitu la, wala muxaddamatun boo commencé ca kaw mooy lii lu ñu jiital la, ab tàmbali rek la. waaw, introduction. mu ne al ilmu inda al ulamai yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim. al ilmu xam-xam inda al ulamai fa waroom xam-xam ya yanqasimu dana séddalikoo li zahirin ñeel xam-xamu zahir mooy xam-xam bu feeñ nga ne ci kaw gi lay atte, wa baatinin ak xam-xamu baatin nga xam ne ci biir lay atte, sirran mu nekk mbóot moo xam ne côtéem nëbbees na ko moom baatin day nëbb ci biir lay nekk. zahiruhu aji feeñam moom xam-xam al muslihu mooy aji defar ja, mooy aji yéwénal ja lil amali ñeel jëf yi. wal baatinu baatin ba mooy xam-xam bi nga xam ne moom baatin la, al muslihu mooy aji yéwénal ja lil axwaali ñeel mbir yi. ndeysaan nee na xam-xam dañ koy séddale ñaari xaaj. xam-xam boo xam ne wàllu zaahir rek lay atte te moo di xam-xamu sariya, mooy xam-xamu sariya nga ne moom wàllu kaw gi rek lay lijjanti. ak xam-xam boo xam ne baatin la, mooy wàllu xol ak digganteeg sa borom, loolu la lay jàngal ngir nga defar ko te it loola da koy atte. baatin nag bu ñu ko waxee mooy loo xam ne nee na dafa nëbb. nee na zaahir si xam-xam bi nga xam ne ci wàllu zaahir la mooy xool wàllu jëf yi. xam-xamu baatin nag mooy toppatoo biir gi, mooy ni ma ko misaale. mooy kiy julli xam-xamu sariya dafa am lum jàngale, na jàppoo na mu war a jàppoo, ñëw kàbbar jàng faatiha jàng saar rukon wax la mu war a wax. bu sëlmalee xam-xamu zahir bi danaan ko yow koy wàccoon, yow sa jaan wàcc na. léegi nag xam-xamu baatin bi mooy ñëw xool ba xam julli gi baa defoo ko ngir gisal, baa nit ñi taxuñ ngay julli, baa loolu taxut, baa yaa ngi ko doon sellal, baa yaa ngi koy def ngir jëmmi yàlla, baa nàngam moo ko koy wax. ki nga xam ne dafa war a woor weeru koor, xam-xamu sariya am moo koy wax ne ko koor day ma nga tàmbalee ca fa xëdd di fa jàpp di jote ba fa jant ba sooye. bu fekkee waa ji fonk na loolu, lekkut naanut, mboolem lu yàqu koor defu ko, dañ naan ko xam-xamu zahir dana ko yow sa jaan wàcc na. xam-xamu baatin nag mooy ñëw xool ba xam mbaa sa cër yëpp woor na, mbaa koor gi def nga ko ngir yàlla, mbaa nangam maa nangam. ndax alxuraan dana la'allakum tattaquun, dama leen a sant koor ngir ngeen mën caa jël ak ragal yàlla. xam-xam baatin bi nag mooy lijjanti loolu, jox la ay jikko yoo xam ne bu koor gi jeexee da nga soppiku boo ajee màkk ba ñëw da nga soppiku. kon ñaari yooyu moo am. kon xam-xam dañ koy séddale ñaari xaaj. xam-xam buy toppatoo kaw ñu koy tudde sariya, ak xam-xam boo xam ne ci biir gi lay toppatoo ñu koy tudde ihsaan, ñu koy wooye tasawuf ba léegi. fa awalun xaaj bu njëkk ba du'i woowee nañ ko bismi tafaquhi ci turu fiq. wa saani xaaju ñaareel ba nag wu'i wattas na ko anhum jële ci sëriñ sa bi tasawufi ci turu tasawuf. nee na xaaj bu njëkk bi nga xam ne day atte kaw moom la ñu wooye fiq wala boog sariya. xaaju ñaareel bi moom lañ jële ci borom xam-xam ñu koy tuddee tasawuf te moo di ihsaan moom mooy cosaan li moo bàyyi ko ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam. tasawuf nee ñu ci jamonoy imaam Ahmad nga xam ne mooy dong bi imaamu Shafii ci ay jamonoom, ci jamono jooja am na ñu ne ci lañ njëkkee dégg tur wa. yàlla nag moo xam mi ngi noonu. woy wattas na ko mooy xamee nañ ko rek. kon xaaj bu njëkk bi moom lañu wooye fiq nga ne mu atta yi moom ñëpp da nga koy jàng ci téere yi, ñu la bu sa koor yàqoon nii nga koy defere nangam. wàllu ca biir nag mooy la ñuy soxla ci biir. lii nag yonante bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngalee nii.
loolu am na ñaari tegtal bu njëkk mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñ borom day nee na koo xam ne boo wooree mënoo bàyyi jëf ju bon ak wax ju bon yàlla nee na kooka da ngay xiifal waaye wóoroo. gis nga kon moo ne kooka woor na de mooy tàmbali na ca fajar ba ca kii lekkut naanut te loolu la ñu tuddee koor. kon lan moo tax yàlla ne ko soxlawuma yàlla ne ko da ngay xiifal mooy xam-xam bu mujj bi moo ko àtte waaye xam-xamu sariya bi moom du ko wax ne ko wóoroo kenn du na ko fayal bis. ba tey am na beneen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saa yoo xamee ne ñaari nit ñëw nañ di attewu ci man maanaam dañoo xuloo kii ne maa moom lii kii ne moomoo ko wala kii ne ma yaa ma tooñ kii ne tooñu ma yonent bi nee na bu ngeen ñëwee kat ma leen di atte damay déglu dong seeni version seeni wax képp koo xam ne lam wax moo gën a jub gën a yenu maanaa damay defee ne kooku moo am dëgg su ko defee ma jël dëgg jox ko waaye nag su ma jëlee dëgg jox ko moom na xam ne am na beneen atte bu nekk ci suuf mooy atte bi yàlla bu fekkee wóor na ne ca dëgg-dëgg amul dëgg kooku na xam ne dog yi du sawara laa dagg jox ko gis nga atte bi yonent bi atte ci kaw gi mooy lan mooy dafa xool seeni wax ak seeni lay ka gën a juble mooy sariya bi loolu la ko yàlla sant waaye nag ca suuf nag ka amul dëgg ca dëgg-dëgg joxuñu ko dëgg waaye dog yi du sawara lañ ko jox kon mooy ñaari atte yooyu kooku baatin moo ko atte nee na summata taqdimul fata topp jiitalug nit ki maanaam nit ki ci boppam mu jiital al fiqha xam-xamu fiq te moo di sariya xalaa tasawufin mu jiital ko ci kaw xam-xamu tasawuf wujubuhu waram nga di xadin jalaa feeñ na nee na waa ñaari xam-xam yii nag daa war am dañoo war a toftaloo daa war a am bu jiitu am bu ci tege mooy xam-xamu fiq muy sariya nit ki daa war a jàng sariya ba xam ko di ko jëfe su ko defee ne dooga jéem a xool buy jëfe loola di ko sellal fexe ba ab xolam defaru kon xam-xamu sariya moo war a jiitu xam-xamu tasawuf topp ci ginnaaw wuuteeg nag li xew ci jamono nit ki day ñëw ne man tasawuf laay dund déedéet loolu mënta nekk waaw moo tax Sëñ Tuubaa bi ñëwee tasawufu sunni la wax tasawuf boo xam ne lépp dañ koy dëppale ak alquran ak sunna waaw radiyallahu anhu moo am bu njëkk nag amoon na tasawuf yoo xam ne njuumte la woon mooy nit ki defee ne mën ngaa ñëw rek jaar ci tasawuf doo laal sariya wala nga jàppan da ngay ne ba àgg dara ci yoo xam ne lala daga noonu dafa lay xaraam wala lala xaraamoon dafa lay dagan wala boog sañ kaa bàyyi ndigale te du la wàññi dara loolu pexem seytaane la kon sariya daa war a jiitu su ko defee nag sellal ga nga koy sellal di ko def ngir jëm yàlla loola mooy raxas sa xol ne loolu dafa nekk loo xam dafa war mu ne fa manin tama ku askanoo mooy ku gàttañ lu rek fa manin tama ku askanoo ilaa ixlaalil awwali jëm ci xët xam-xam bu njëkk ba mooy ban moo di sariya ku ko xët nga ne respecté woo ko halaka alkuna fi dunya ci adduna bi hukmil ulama ci atteb borom xam-xam yi wa man yakun koo xam ne dafa nekk saxtilaalin di boroomu xët bi saane ca ñaareel ba muy xam-xamu tasawuf mooy sellal yahlik dana alku gadan ëllëg bi xukmi sil jalaali ci atteb yàlla mii borom màgg ga nee na ñaari xam-xam benn mënu cee ñàkk koo xam ne dangaa doya dal xam-xam bu njëkk bi mooy sariya kooku moom nee na bala ngaa dem ci yàlla fii ci adduna rek borom xam-xam dañ lay atte faat la ko xam dafa lànk bañ a julli lànk bañ a woor lànk bañ a nàngam daal di weddi yi sariya santaane yi fiq santaane mu weddi ko la bañ koo def kooku atte ba la ja Sëñ Tuubaa waxoon rek wa man aqarra bil wujubi wamtana min fi'liha wala lahu usrun yaqa fa innahu muaxarun xata yaji nangam fa in aba qataluhu su amri foofu la daaneele kooku moom fii ci adduna dong balaa dem ci yàlla borom xam-xam yi dañ koy atte ci alquran ak sunna ray ko kooku moom day alko ci adduna moom bu noppee doo ko dajeek boromam mooy ki nga xam ne dana man duxuma ci sariya nee na xam-xam bi ci des nag mooy koo xam ne moom dane man kat sariya moom dinaa ko def mooy dinaa di julli nii ci kaw rek waaye nag ya nekk ci biir mooy di ko def ngir yàlla ak sellal gaag ya ci yàlla bëgg ci suuf loolu su ma yoo nekku ci nee na kooka sariya du ko wax dara waaye nag bu ëllëgee yow la xëy am dana alko ci atte bi yàlla dana ko wax ne ko man kat ndekeel yow li nga doon def lépp man defaloo ma ko kooku moom day alku ci atte bi yàlla hukmu sil jalaali liñ ci dégg mooy ñaar yépp moo war moo tax Sëñ Tuubaa ne fa waajibun kon aji war la alal ibaadi ci jaam ñi turran ñoom ñëpp jam'uhuma seenug boole ñoom ñaar yii li koy yenaaloo ngir ñoom al ajra yool ba nee na kon li jaadu de ku ne xam ne ne ñaar yoo xam ne boo ko xàjjalee benn du baax ku ne xam ne la jaadu mooy boole leen mooy jàng li nekk ci téere yi di ko jéem a jëfe sa kem kàttan waaye nag di ko sellal ngir jëmmi yàlla mu andi nag wax joo xam ne dañ koy askane imaamu malikin sëñ bi sax da koo tuxal dañu naan imaam malik moo ko waxoon
nee ñu boo demee ca masaalik boo xam ne sëñ bi moo ko bindoon ba mu ca accès da koo xonqal ngir wane ne lii dama koo toxal waaw wax na dëgg da koo toxal. boo demee ca am na al adawi boroom xam-xam boo xam ne dafa sarxu téereb al imaamu sarqaani ca al isiya moom taalifoon ci mazhab imam malik andi na ca wax ja ñu bari dañ koo weddi nag ne imam malik waxu ko ndax jamono imam malik baatu tasawuf amutoon imam malik moo jàngal saafi te saafi moo jàngal ahmad te neñ ci jamonoy ahmad la baat bi feeñ booba ihsaan rek lañ daa wax ak lu ci mën a am wax ji moom wér na ak lu ci mën a am jëmmi wax ji moom wér na waaye lii nag sëñ moom da koo toxal nee na waman tafaqaha képp koo xam ne dafa sarixawu dafa fiqu bila tasawufin ci lu andut ak tasawuf fa soo tafasuqin boromuk caay-caay la sarixin gu leer naññi fa arif na nga ko xam waman yakun ku nekk nag bi aksi saa ci safaanub kii fa innahu naka moom amaaloo jengal nañu ñoom borom xam-xam yi sha'nahu mbiram muy ab atteem ila tazanduqin jëm ci tasanduq ndeysaan nee na koo xam ne da nga ne man sariixa képp laay def waaye sellal ga ca biir ak def ga ngir jëmme yàlla kooku moom duma ko def sama yoon nekku ca man daal ndegam sariixa lislaam neen danaa julli daal da ngay dégg ñoo xam ne dañ naan xaaral ma jóg sànne yàlla julleem gi waaw dégg nga xaaral ma wala boog ñu woor ba noppi di xas koor gi bilaay koor gi daa soof lii daa metti nangam gis nga ne ñoom la leen ci yitteel mooy ndigal la daal danañ fexe daal ba fajar ak ba ca kii da duñ lekk duñ naan jeex na nga ne tasawuf nekkul ca biir bu ñu ne tasawuf muy ihsaan rafetal ga sellal ga nee na kooku ab saay-saay la bu leer nañ nee na koo xam ne nag safaan ba nga def mooy da nga ne man daal li am solo daal mooy xol bu baax ay julleeg yëpp lañ ci jublu rek mooy defaru man daal defaru naa man da xuma ko la ko wax sax da ngay dégg ñu koy wax xol rek a am solo waaw bu ñaa yow xoolal ni ka solo bu dee jigéen xoolal ni ka solo nga ne loolu amul sa xol rek a am solo lu ñu la wax nga ne loolu rek gis nga lii defaru rek a am solo waaw ku la wax defaru nga defaru faaw da nga koy jaare ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam wa huwa allasi man ihtada bi hadiyihi naala huda Sëñ Tuubaa nee na kuy jub ci njubug alxuraan nga mën a jubee ku jubut ci njubug alxuraan doo jub mukk njubug alxuraan nag mooy jëfe ndigal yi léegi kon nga ne man li am solo rek mooy defaru xol bu rafet man sama xol baax na kon li sariixa santaan nu ma ko def kooku naafiq la tazanduq sax mooy ku weddi diine ba noppi gëmul yowmal xiyaam waaye léegi dañ koy misaale naafiq rek nee na kooku ab naafiq la ndax kooku mooy ku bëgg a dem ca yàlla te bëggu koo jaare ci yoonu yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale kooku baaxut kon ñaar yëpp nga war a àndal mu ne lan mu ne waman li fiqhin lañ bind waaye da nga naan waman jamaa ku dajale ku boole li fiqhin ñeel xam-xamu sariya wa tasawufin ak xam-xamu ihsaan rafetal mooy tasawuf fa huwa kooku nag ëllësi mooy waaja nga xam ne xuqa lahoo yayelees na ca moom an yu tabaa ñu topp ko nee na sëriñ baa ngi noonu kon képp kuy topp ab sëriñ mu ne man xaqiiqa doog man ci baatin laay dund Sëñ Tuubaa du waaja de déedéet na nekk koo xam boo toogee moom bu julli jote mun la jàpp ngaa dama la julli baa yaa ngi jàng alxuraan baa sa doom jàngay jàng baa nangam bu noppee nag mu lay sant baa yaa ngi sellal ngir yàlla baa nga gis ko muy sellal ñaari ku ko boole Sëñ Tuubaa ne sëriñ baa ngi noonu de sëriñ baa ngi noonu ko boole fiq mooy liñ jàngale ak tasawuf mooy li nga xam ne jëf te yàlla tax sellal ko sa diggante ak yàlla ni ko yonent bi jàngalee nee na kooku moo mat a topp nee na axraja génne na dal xukma atte bi al imaamu malik rahimahu yàlla na ko yërëm al maliku yàlla mi aji moom radiyata mu gërëm anhu ci moom yàlla na ko yàlla yërëm te yàlla na ko yàlla gërëm al imam malik imaamu daaril hijra mi ngi tudd abu abdillah malik ibnu anas ibnu malik maama malik la tuddaat ibnu amir mooy nekkoon borom xam-xam madina fa yonantu ba fañ denc yonantu ba fala daa toog ñëpp di màbbi ci adduna bi ñëw di jàng ci moom dañ daan ndamoo ci fekk naa jotaayu malik waaye wala boog déglu naa malik mu ne nangam nit dara am xam-xam ba noppi jóge ci ay dëkk continent ba continent ngir lan ngir bëgg a dégloo ci imam malik hadis ndax loolu dafa nekk ndam loo xam ne ndam lu rëy la moom nag taabiin ma dongay saxaaba yi ñoo ko jàngal waaye daanaka nag maasam gépp daanaka moo leen jàngal boo ci génnee waroom xam-xam yi jamonoom ndax amoon na ay waroom xam-xam ca jamonoom kon lii la ñu toxal ne jëlee nañ ko ci imam malik te boo demee ci téere noonu lañ koy waxe waaye am na nag ñu ne tuxaluñ ko ci moom bari na ay wax waaye lu ci mën a am moom wax ji wér na ndax lan ndax tasawuf buñ ko waxee mooy lan am na ñoo xam ne dañuy def ne bu ñu nee tasawuf rek ñu jàpp ne mooy yoonu suufi yoone yi yoonu nang tasawuf bu ñu ko waxee mooy ihsaan nga yonante ba jàngale nga xam ne benn xaaj la ci diine
kon képp koo xam ne da nga ne man diine benn xaaj bi laay jël du ma jël xaaj bee loolu amul werante loolu moom kooku wax danaan la wax nga dëgg baatu tasawuf bi moo leen jaaxal waaye ihsaan ñi nga xam ne mooy ihsaan nga ne imaan islam nga ne yonante bi moo ko jàngale ci nañ ko leerale woon koo xam ne da nga ne man bii laay jël du ma ca boole bee kooku du baax mu ni ko Sëñ Tuubaa misaale woon koo xam ne nit la am na ak ruux am na yaram waaye solut ay yére kooku kenn du ko woy nit ñaan xel mi dafa dem la ñuy wax dafa wéradi loolu la ñuy wax koo xam ne nag moom nit la am na sol na ay yére ba noppi ñu ne amul aw yaram loolu mënta nekk te yaram mi mooy sariya kon wax jëmmi wax ji moom wér na léegi mu des askane gi ak ñàkk askane gi bu doon xam yaa ngi noonu loolu nag ngir maanoo tax ñu leeral ko noonu Sëñ Tuubaa mi ngi nekkoon ci xam-xam ba léegi mu ne wal taalaman na nga xam bi anna ilman ci naka xam-xam wa amal ak jëfe xam-xam huma ñoom ñaar wasilata saadati ñooy yooni texe ajal nee ma nee ma waaw dëgg la yoonu texe nee na ku cay dox ci ñaari tànk ngay doxee xam-xam ak jëfe xam-xam ba waaw Sëñ Tuubaa loolu la waxoon loolu jihaatam inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan qadiman wal muhayminu shahidu ca téere bu am solo ba ndeysaan waaye jumlatan nee na man ñaari tànk laay doxee su may jihaat ci ñaari yoon laay jihaati bu njëkk ba mooy jàngal nit ñi bañ xam ma fexe nag bañ amu ko ragal yàlla gis nga mooy saahir ak baatin mooy sariha ak xaqiqa ñaar yëpp day ñëw ndax nit kat mën naa jàng ba raw ñëpp mën a leeral lépp ba noppi saay lool waaw lu muy jariñ kon nag jàng la sëñ Fallou waxoon Sëñ Tuubaa moonu maam Cerno def ñoo jàngal bañ ne ar waaye mu yar ñu bañu ne nër ñaar yooyu ñooy ànd nga jàng ba xam waaye not sa bakkan nag ba fexe ba jëfe kon nee na xam-xam ak jëfe daal mooy yoonu yàlla mooy yoonu texe ñoom ñaar ñooñu ndekam xam nga loolu nag mu ne fajtahid na nga farlu fiihima ci xam-xam ak jëfe wa fi tasfiyati ak ci sellal ga min kulli aafatin ci bépp gàkk-gàkk wa fi tanqiyati ak ci setal ga ndeysaan wa fi tanqiyati ak ca setal ga yi nga xam ne ay njaxas la ndekam xam-xam ak jëfe moo la yóbbu ca yàlla mooy yoonu texe nee na nanga ca farlu nanga ca góor-góorlu waaye nag nga sellal ko booy wut xam-xam wut ko ngir jëmmi yàlla wut ko ngir jëfe wut ko ngir dundal xam-xam waaye setal ko nag setal ko mooy lépp lu ci bokkul li ñu tudd ash-shawaa'ib njaxas yi bañ caa bokk xam-xam dee su ko fortaatu waaw gaa yi toog ca télé bi rek waaw ko def nangam julli gi wérdu gi ko def nangam lii nangam di ko partagé bis bii kenn du ko def nangam bis bii nangam ko def lii nangam yooye nga jaxas yu bari nit ñi di ko partagé loolu du xam-xam Sëñ Tuubaa ne wa man taallama bila muallimin muhaqqiqin fa innahu ku jël xam-xam ci koo xam ne nekkul boroom xam-xam bu ñu wóorlu bañ xam ne kii xam-xam bu wér lay wax di ko toxal fu wér nee na kooku de yaa juum yow ma ko toxal yaa juum xam-xam dee su ko def noonu dañ koy setal ci lépp ci bépp njaxas naka noonu bu dee jëf tamit ndax fajtahid fiihimaa ci ñoom ñaar bu dee jëfit jëf ji na nga ko sellal waaye na nga ko setal sellal ko ngir jëmmi yàlla setal ko ba lépp loo xam ne jógul ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam amul cëslaay loola nga teg ko nee na nga ko ci setal mooy biddaa ak lépp lu mën a doon biddaa nag mooy loo xam ne yonante bi moom xamu ko woon nga ne bu ñëwaatoon jamono nii bu la gisee nga de ko def moom du ko xam te moom la yàlla yónni woon waaw gis la ngay def julli goo xam ne moom xamu ko woon wala wérdu woo xam ne moom xamu ko woon wala jëf yoo xam ne moom xamu ko woon ne bu ñëwee dana waa lii moom lu mu doon moo ne xamu ko woon waaye ndekam bu ñëwoon na fekk la ngay zikkar moom xam na zikkar moom xam na zikkar waaye zikkar yaat nga defe ko nam ko santaane julli gàdd nam ko sant lu ci nekk daa am nam ko santaane nee na wa saxihan na nga wéral kilayhimaa ngay jël ku mu ci ñoom ñaar ñii mooy xam-xam ak jëfe na nga ko set na nga ko wéral wa saxihan na nga wéral kilayhimaa bum ci ñoom ñaar ñii loo koy wérale bi sidqi ci dëggu ak dëggal wala ixlaas ak sellal boo ko defee tawfar kon da nga tuufu mooy am la nga bëgg lépp bi lixtisaasi ci ak jagoo wala bokk ci ay may wa bi tibaa'i sunnatil muxtaari ak ci topp sunnas kañu tànn mu yonente bi sallallahu alayhi wasallam salla yàlla na dolli xéewal wa sallamata dolli wóolu albaari yàlla mi aji bind ji alayhi ci moom wa alihi ak ay ñoñam wa sahbi ak ay sahabaam wa man ak képp koo xam ne tabia topp na athaarahum seen saawo min muqtadan ci kuñu roy wa muttabi ak aji topp ndeysaan nee na xam-xam ak jëfe nang leen wéral loo leen wérale mooy ci dëggu
xam-xam ba na jub tegu ci dëgg, jëf ja na jub tegu ci dëgg, xam-xam ba tamit na nga ko sellal, jëf ja tamit na nga ko sellal. ne loolu boo ko defee da nga ci mën a jële ay may tey da nga am ak jagle goo xam ne du ñëpp koy am. jagle mooy loo xam ne du ñëpp ñoo ko am, exclusivité lay doon. na nga wéral xam-xam ba tamit ci lan mu ne wa bittibaa'i sunnatil muxtaare, xam-xam ba na nekk loo xam ne dañ koo jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam. ndax bu dul loolu du baax, loo sonn ci jëf te amut cosaan ci diine yàlla du ko nangu. jëf ja tamit noonu na nekk jëf joo xam ne am nga ci cëslaay, am nga ci dalil ci diine bu wér. loo sonn ci jëf ja te bokkut ak daa wuuteeg li yonante bi jàngale woon wala boog nam ko doon defee dañoo wuute, ba tey yàlla du ko nangu. jëf dañ cey sart ay sart. bu njëkk bi mooy kiy jëf na ko ak ngëm yàlla lal, ba ca tegu mooy jëf ji na dëppoog sunna si yonante bi sallallahu nam ko defee woon wala nam ko jàngalee, ba ca tegu mooy nga def ko ngir jëmmi yàlla. lii benn bu ca dañ nga ne waa ji jëf gëmut yàlla du baax, wala waa ji gëm na yàlla waaye ni mu defee daa bokkut ak ni yonante bi defee, ni mu jullee, ni mu wooree, ni mu defee nangam, ni mu wérdoo nangam. jëf wala boog daa keree jëfi boppam joo xam ne moom amut ci diine jàngalewu ko, du yàlla du yonante bi du waroom xam-xam yi wér jàngalewuñ ko, mu jekk di ko def di ca sonn du ca am dara. naka noonu bu jëfee dëppale ko ni yonante bi defee woon ba defu ko ngir yàlla ba tey du baax. kon nee na na nga wéral jëf ak xam-xam ci dëggu ak sellal ak lu ci nekk na nga teg sa saaw ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wasallam. mu julli ci moom ne yàlla na yàlla dolli ko xéewal ak mucc moom yonante bi alayhi salaatu wasalaam, moom ak waa kër ak ay saxaabaam ak képp koo xam ne yaa ngi jéem a topp seen saawo ñoom saxaaba yi ak yonante bi sallallahu alayhi wasallam. benn muy muqtadin ci ku ñuy roy, min muqtadan mooy ku ñuy roy mooy koo xam ne moom daa topp seen yoon ñu di ko roy. wa muttabi ak koo xam ne moom ab donga la buy toppaate comme ci mën a doon daal bu mu wàcci saawo yonante bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba ya. wallahu a'lam.